Yerwa goe, jabarwan ke kejadana e. Yerwa goe, jabarwan ke kejadana e. Assalamu alaikum, suñu mbokk internet yi ñu suivre à travers Global Actu TV. Tay nak ñu amane mbété seen émission su terbi di jakarlo ak yeen sa suné. Tay na ñu am gan bu spécial ko xamné ken dootu ko présenter ci Akhlu Lamb. Danaka mën nañ ko wowe le philosophe des reporters de la lutte. Lool man mako tuddé. Donc tay ñu am mbété di jakarlo mom mu dalal ñu fi tay su mu né borom dimanche rek seen xel war na am kum leen wara jox kogu may kan Elhadj Malick Thiandoum ñu ngi leen nuyu ñu bayila nga nuyu tek suñu mbokk internet yi suivre jërëjëf Abdouaziz ma ngi nuyu internet global Actunet TV di rafetlu lool togay bi ñu am ni jotay bi yag nga ko bëgg pour ñu tok waxtaan donc tay la ko yalla dogal may bëgg lool ci cadre yi nga yëkëti jëmele ko ci ma modeste personne ñun dañuy jëm rek yeen ngeen nek suñu ay rak ñu top ci suñu ginaaw donc ñu leen di ñaanal également fuñu egg ngeen egg fuko ëpp baraw ko ndax limay faral di wax rek tool bi yaatuna ku nek da ngay bay ba sa hilaire damb nga joge fi sa morom bay ta du tax tel tool bi jeex comme dañu wara yaatalante yaatal deñu mag ñi yeureum xalé yi nangu top ci ginaaw mag ñi également baña dironté ak ñom mbag mais di tatan lu neew lu ñu xam ak experience bi ñu am lolu moy tax ngeen avancer ci liguey bi. Alors Elhadj Malick Thiandoum ginaaw bi nga ñëwoo paré mbarki demb amon na combat mag bu amon ci Estade Arena bu Pikine mu doxone ci digënté ak doomu Tiapa Thioly bi doomu Dégol bi Tiapa Thioly bo ña ak la jatto di walu la dégué numéro 2 ginaaw nak combat bi bu mu jéxé paré bari na lool ay ciow ñaari mbari da naka ñu ngi def ay sortie ki nan ma dan ki néna sama fess laalu malay laaj ban jangat nga ñu defal ci combat bobu ndax tamit ndax loolu askan wi ndax amateur de lutte xaaroon nañ loolu wa amateur yi ñu ci bari digënté lac de guerre ak boyña amon nañ ci ñort ndax ci ñël benu combat ba bañ ko taxawalé ñu bari dañu japp ñom ñaar ay mbeur yu défensif lañu ci biir conférence de presse yi ñu def ak jakarlo yi ñu def yépp ñun ñi nga xamni ño fété ci walu laaj bi laaj nañ leen budul ben du ñaar lu mel nonu ndax tay nit ñi fañ leen faqal do leen fa daanu ndax japp nañu ni boy ñoo mbeur bu musla mais da fay calculer di xaar lo joom mu daan la ki nga xamni aussi moy lac de guerre mbeur mu xawa attentiste la te boko songé bo defé erreur mu daan la limi joom ci lamb bari wul ñu ne nak ñaar ñooñu calcul kat ak dem yé kat buñu dajé ndax combat bi du yag ñu bari xawon nañu am jort lolu mais biñu démé ci biir jakarlo yi bañu xass xass lo wax ñu gis ñom ni ñu waxé ñun ñepp amon nañu espoir que ni dinañu gis benen combat d'ailleurs lolo tax sat bi melni mu mel ñu ci gëreum Baye Ndiaye ci communication bi ba nit ñepp ñew yaakar ni ñom ñaar li ñu xass xass lo ak li ñu wax dinañu woné xar kanam bu wuté ak bi leen nit ñi xamé won malheureusement ñun ñepp ci cëpandaw la dañu am déception bi moy bëre nañu ba temps bi jeex da naka gisunu ci lu nga xamne tay amateur mën na tok ni li contane na ci wala ku nga xamne féru de lutte nga gis nga sa bop ci combat bobu je pense que déception moy sentiment bi gëna yaatu ci askan bi mo xam nga faral boy ña wala nga faral lac de guerre wala nga nek simple amateur combat indi won la am nañu déception ci combat bi parce que attentisme biñu len doon wax mom lañu woné boy ña da daan faral di wax lac de guerre da ngay tek sa barada jëmele lewal deuxième trois deuxième mais man duma la fa xaar bo kié na ñeu fekk ci affaire yu mel non mais ñom ñaar ñep kenn defu ci wa liñ jotone wax te lamb dafa am lu nga xamné mom la baxo moy bu ñëk dañ daan samp xé ci diggu penc mo ñu xass xass lo ku ne wax li nga nara def te gor su nek la nga waxon dang koy jema jëfé mais kérok franchement dem nañu ba gis ni enjeu bi dafa muju ray initiative ñaari mbeur yi consigne yi bari na ci seeni nopp ba kenn ku ci nek da nga ñew pour baña daanu waaw donc lolu moy premier objectif bi bëss bi du bëssu jël ci man ndax Pikine li top ci man sama gannaaw bari na duma sax saxé sama combat ndax pression bi également metti won na ci côté boyña lac de guerre aussi am challenge bu reuy bu mu waron relever geedje way yépp top ci ginnaaw mom tamit bugul ni morom mom yi def
boy bi dafaat koko ndax boy bi dafa ñew samp ndëndëm bir gëdja way ku genn mu teur la donc défi bobu la de guerre waron nako relever gëdja way yëp yaakar ci mom ñëpp top ci ginaawam pression gëdja way ak pression Pikine dañu dem ba ray combat bi ba tax na liñ doon xaar ci ñom amu ci gënna so déposer recours wa xam nga juste même ci bir déroulement combat bi xam nga dem nañu ba ben instant la de guerre am 3 avertissements Boynia la de guerre am 4 avertissements Boynia am 3 alors moment bobu man mangi toujours di wax né Boynia ci moment bobu non da ngay seuketal adversaire bi dang koy djumlo parce que bu amaté ben avertissement nga gagné amna 4 yo am nga 3 mais consigne yi mu jot motax xeyna limu naron def pour seuketal waji def ko la de guerre aussi dem ba comprendre ni mom amna 4 avertissements moromam am 3 mom tam mu melni koy attaquer même budul deug ci mom djemna attaquer ba djumlo Boynia am 4e avertissement donc ñu tollo fofu avertissement malheureusement biñu jappanté ba dem ci souf arbitre bi dafa daw até alors première question ni ci moy pourquoi arbitre bi até ndax ci départ bi da fay wax ni coup sifflé mo len bolé mo len di tagalé donc su sifflé rek dañu wara taxaw te bu sifflé dafa wara am lu tax mu sifflé donc man dama japp ni arbitre central bi bimi sifflé di daw di dem gis na djel ci entendement dans sa conscience gis na djel mais liko règlement bi wax moy même bo gisé djel demal nga concerté wu ak ses juges bu féké ni kenn ci ñom and na ak yow nga valider chute bi mais bu féké dañ la minoriser manam ñaari juge ni la gisuñu chute tu es obligé yow sa décision nga bayiko ñeu fekk ci len donc lolu mo waral arbitre bi mënul won jël décision mais ci gis gisam man je suis sûr que bi mi daw di sifflé di atté amna lu mu gis lutax mu atté lu mu gis nak sur le coup ñun ñep mënuñu ko won gis mais biñu démé ba xolaat image yi ay la yewen boko xolé da ngay gis né Boynia ben instant technofest def na 4 appui mais lolu ralenti mo la koy mëna jox mais à l'œil nu mënu loko gis mais bu doon né lamb dafa am var buñu defone var jour bobu mën nañu jox ndamli lac de guerre numéro 2 mais l'un dans l'autre Boynia mi ngi continuer di wax né daanoul mom tamit dina def recours lac de guerre déposer le recours sur la table du CNG nañu xaar maintenant wa CNG fan lañuy mujjé ci tranché bi mais dal commission règlement et discipline jot nañu xamna né bata xalu écurie walu après mom ñu saytu ko ñun nañu xol la suite à donner mais boy xol da ngay japp ni Boynia def na 4 appui wala bok mu tek fess bon mbokki ñoko degundo Elhadj Malick Thiandoum yikiti na ci xalaatam wax ci combat Boynia la de guerre numéro 2 comme ñu ko gissé nonu yeb bon légui nak dañuy ñew ci deck depuis bi moy amna combat bu reuy woro am fin de saison moy koy clôturer mu na ra dox ci digënté l'acteur roi des arènes Ouma Sène ak le chouchou des parcelois koku moy kan Modou Kharagnlo combat mi ngi na ra am dimanche le 28 juillet bobu combat tamit Elhadj Malick Thiandoum no gisé bobu combat ak les forces et faiblesses de ces deux lutteurs coriaces waaw combat bu doy war la digënté Modou Lo ak Ouma Sène té ñom ñaar ñom ño wara sauver tay saison bi ñu am jeexital bu rafet ndax comme am nañu déception ci Boynia ak lac de guerre numéro 2 Ouma Sène ak Modou Lo am nañu benen sas pour relever wat défi bi pour dello wat lamb fa mu nekkon mais am nañ ci yaakar bu baax ni combat bu neex mi ngi nonu lutax mu nara nek combat bu neex dañu nek ñaari beure kat ñaari mbeur waada lañu boole ñaari technicien lañu boole Modou bamuy dor Modou rek la tudon santelo dem ba ci bir ñu yok ci xereñ lo ji dem ba ci bir ñu yokat ci le roc des parcelles assaini lolou yeb day wone ni gudul reuyul tollul ni gañi mais xex na ñafé na lay fam ba exi fi gayep exi muy la cour des grands muy VIP Ouma Sène nek mbeur bu nga xamné ñu bari dañuy réré mbeur ni Ouma dafa téel dugg ci lamb presque à l'âge de 16 17 ans le dugg équipe nationale ndax mëna bërem donc buñ né ki dafa xariñ ki nga xamné à 17 ans def na ay preuve bañu woko équipe nationale mais koku mom moy bëré donc tay mu dem mom tamit di gravir ay échelon di bëré ay combat yu metti parce que Ouma Sène bo xolé carrière amul combat bu yomb combat yépp metti bamuy wax né combat jank lay faral di bëré moy combat yu kenn musul gis mu bëré ko ta sa yu ko bëré combat yi da fay metti mais cette fois ci tamit mu na bëré ak combat revanche waaw motax dafa am ñaari mbir yu nga xamné da fay feñ ci combat bi Ouma Sène jël parce que au départ
ñu bari dañu xalaatone euma sen balla gay de ndax balla dafa joggé ci ndam ci kaw modlo euma sen jël titre roi des arènes ñu né est-ce que duñ leen bolé wat mais eum amna lu mu waxone demb tay sogu ñew mu deugal cadeau yoy ni duma bëréti ak balla gay de lolu mom la engagé responsabilité personnelle la donc dañ ko koy nangul respectel ko cadeau mais bi mu jëlé aussi modlo ñu bari dañ ni mais nek roi des arènes di bëré ku joggé ci jël lolu doyna war donc mais motax mané ñaari mbir yi ci la xassu moy dafa mettre en jeu son titre de roi des arènes face à un adversaire bu nga xamné dafa joggé ci défaite benen bi ci dess mu wara jël revanche ci kaw adversaire bu nga xamné da doon nako te jël bobu ba légui euma sen digéré wuko motax xamna ni sax combat bi mu nek combat bopam la mom moko combat personnel la parce que dafa am bir règlement de compte personnel bu mu wara lidjenti digentem ak modlo dans ce cas lan moy avantage ci combat bi non xam nga déjà ben affaire daf ci am avantage buy am moy avantage psychologique modlo mokay am ci kaw euma sen parce que mom moko danon nit ki nga xamne daf la dan daf lay ñemé ndax day japp ni mom namu la defone mën na la ko defat mais avantage bi euma am modé né mom japp nañu tay comme mom moy roi des arènes waru le bëré ku joggé ci defet koku diko danat donc lolu day am lenen lu mu yok ci mom rawatina également pikin yakar gi ñu am ci mom donc te mom objectif am moy teye titre roi bi ba bayil ko fi ay rakam ñom ñu ñafé pour jël siko mais l'un dans l'autre du nek combat bu yomb combat bu metti lay don parce que modulo aussi dafa joggé ci lu metti digënté mak balla gay de am lu mu amel ay supporteram yabu len motax day nek combat bu nga xamné c'est le combat de sa vie parce que bu ci daano mais lam koy wañi bari na mais euma sen aussi c'est le combat de sa vie ndax tay mëno nek roi des arènes yor titre bi ku joggé ci défaite ñew di la daanat en plus c'est sa première sortie après le titre de roi bi moy première sortie am jël roi ci saison ba ci top nga ñakkat ko lolu euma sen xalaatuko mais en cas de victoire euma sen est ce que lamam tamit dina ibé ko wat ñan lay moy sens dañuy évaluer juste mbokk yi waaw xam nga dañuy wax rek bu fekke ni parce que lamb ñett ci am wala ñent sax legui ndax ñi indi nañ fi combat sans verdict hein combat sans verdict da cey bok daan da cey bok daanu da cey bok match nul da cey bok mais dans ce combat dañuy dem ci perspective bi ma laaj nga ni bu fekke ni dafa am ndam ci kaw modlo bu amé ndam ci kaw modlo mom lambam taxuko tijé ko torop parce que xam nga wa pikine lolou moy sen problème dañu nek ci position bu nga xamné duñu bëré sen bir ba paré yi tamit écarté na bëré ak balla gay donc bo écarté bëré wa ak wa pikine écarté bëré ak balla gay ñan ñoo fi dess donc da ngay xolaat bombardier bi nga xamné da non nga ko ba jël ci mom titre roi des arènes ndax dang koy accorder revanche mën nga xol lac de guerre numéro 2 bu féké ni mën nga dajé ak mom tamit bobu combat la mën nga xol tak ci rep tafati mi ngi ci yoon wi donc ñooñu rek nga fi am pratiquement ay adversaire potentiel yo mëna bëreel ndax Gri Bordeaux écarté nako mom tamit xaritam la du bëré ak mom donc mom yoonu lambam dafa xawa teju te ñi nga xamni da leen ñom la wara dajal bu fekke ni amna ndam ñooñu ñepp dañu nekk ci situation bu nga xamni xeyna ñom ño wara soxla euma mais euma waru leen soxla et son adversaire aussi challenge en cas de victoire il devient roi des arènes yor lu ñepp soxla ku yor lu ñepp soxla ñepp dañuy ñew wut ci la donc mom lambam day ubeku mom la lambam gëna ubeku que adversaire am budé modlo amna ndam déjà amna lu nga xamné wa parcelle dañ ko sasson c'est le moment ou jamais pour mu décrocher le titre de roi des arènes ndax takusan bu nek beglo nako fi wa parcelle mais ba légui yobul lu len titre roi des arènes donc bu jëlé roi des arènes bi déjà lolu rek ndam lu reey la ci mom ensuite nak mu soga xol ñan lay bëré watal donc mom lambam moy gëna ubeku en cas de victoire ñom ñaar ñepp dal ku ci am victoire dina la arranger mais ki victoire di gëna arrangé moy modlo ndax bu ko amé lambam dina gëna ubé ko dina dégg titre roi des arènes euma sen bu ko amé day conserver titre jëlale revanche ci kaw modlo ba paré nak tok xol ñenti adversaire yi ma dimlo nu kan da ci mëna bëreel
mbok yi ni ko dégondo l'émission se bougul ainsi may rafetlu yene suivre à travers Global Actu TV de gërem soppé yi di gërem yaay bo yi mère dior bu seigne fallou ak sama yaay ma len gërem di gërem tamit cameraman bu ma andal élage malou tiandum sa kaddu gu muju wa kaddu gu muju rek moy lu ci djup ñu xamné ci ndimbalu yalla suñu borom la lu ci dëng yi tamit ci suñu matadi la parce que ñun mbeur yépp suñu rak lañu suñu dom lañu suñu xarit lañu donc que le meilleur gagne entre Modlo ak Ama Sène ndax combat la bu nga xamné aduna mo koy xaar ils n'ont pas le droit de décevoir comme la de guerre que qui ak boyna ils nous ont déçus mais Ama Sène ak Modlo amuñu droit de décevoir ñu combat bu neex lañu wara bëré bëggal amateur yi te gëm na ni amateur yi dinañu bëgg parce que ñom ñaar seen ay qualité bu féké ni bëré nañu ci seen valeur. Non, dinañu gis combat bu tang jeur dinañu xex dinañu beure lu ci dess nak mom ñu bayyi rek yalla may ñu fekke ak tal jeureuf merci beaucoup Aziz yer wa ko e jabar wan ge ge jadana e yer wa ko e jabar wan ge ge jadana.